xam ngeen lan ngeen bëgg mu mel ni leen neex pour ngeen ne noo rek la neen ko léegi noppi na maam du soppeeku de nii mu mel nii lay gën a mel waxam ju bari ji dafay gën a bari wax reewaa ngem gi day gën a réew fuuy geeg bew gi leen métti ci moom dafay gën a fuuy dafay gën a bew du ko wàññi de sénégalais xamul masla maam day gën a réew maam day gën a wax a ko jikk wax a ko indi fii man Cheikh Ahmed bu ma maam Njaay dégloo dina indi nit mu toog mu jël tànk mi teg ko ci kawam keneen di bës su dee man la déglu man laa wax de dama ko naan jëlal nit fay ko jël sa tànk yi teg ci kawam nit toog nga jël lekk teg ci boppam ñaari nit téye nga lekk man su ma dégloo sénégalais bis bu la saagaa na la lii moom a naqari ci yow rek dafay fen mbañeelam la layee loolu waaye ñi ko bëgg nga koy bëgg te dañ koy bëgg ba àdduna tukki gisuloo biñ jëlee yaayam ni yaay fooree mu naqarlu ko di jooy nga dégg nit ñi tu vois tu calmes doucement tey dangaa wax ndànk ñaw sa gata ngi bëgg a dagg da ñaf sénégalais bëggut loolu sénégalais bul yërëmtalu ci kanamam sénégalais bëggut loolu maam du noppi du simple du modeste dafay réew du ngeen ne dafa réew day gën a réew day gën a bew day gën a fuuy day gën a xamadi ndax yàllaa ko teral lii moom dama bëgg ngeen teel koo xam moom man Cheikh Ahmed bàyyi maam Njaay maa leen di xamal ne maam Njaay day gën a réew day gën a fuuy day gën a bew day gën a ñàkk xam boppam day gën a xamadi day gën a rëy làmmiñ lii moom bëgg naa mu leer moom dama bëgg dimbale leen ma rek mu leer ci seen bopp yi ngeen dégg ko bu baax bilaay yow mënuloo yow miy publicité fii naan PV defar WhatsApp bloqué naa la indil beneen su ma modérateur yi mënuñoo gis commentaire yu gaaw léegi nag bu loolu leeree ne maam day gën a réew day gën a fuuy day gën a bew day gën a ñàkk xam boppam xam nga leneen lu mu ciy tegam xam ngeen leneen lu ci maam di teg mooy ne la muy jaay li gën a garaaw ci mbirum maam Njaay da ngay gis ku koy saaga ba pare di jënd njaayam mi man gis naa kenn mu ne ma maam rek laa bañ ni ma ko jëppee ma ne ko yow saabam ngay sangoo de mu ne ma neexut ba neexut na moo gën a baax la jaay moo gën a yomb man loolu ma jaaxal moom maam lay saaga mu ne maam la bañ ba pare saabam lay sangoo di diwoo diwam mu ne ma la muy jaay dafa yomb te baax neexut ba neexut mais kuy jaay diw moo la mën waa léegi lii lan la ci nit mën maa ngi leen di waatal ci yàlla ne jëndkati xeesal yi contre maam yépp diwam la ñuy diwoo saabam la ñuy sangoo yéen a ñàkk jom waa léegi nit non man daal man sénégalais jaaxal na ma yow léegi nit ki lay jox saabu ngay sangu di la jaay diw ngay diw di jaay sa ndey di jaay sa bàjjan ak sa ñëpp yow léegi kooku boo ko bañee foo jëm gis ngeen nag amul benn problème xàmmee naa leen seen teen yëpp maam Njaay ko defar ñun xamante ne ku sa yaram yàqu moo ko defar seen tànk yu salte yi moo ko setal yéen ñi ko contre lay wax man am na ci yéen ñoo xam ne yéen ñi contre maam ñetti couleur ngeen amoon seen loxo yi bokkut ak seen tànk yi seen ginnaaw gi seen fu ngeen si meeku ñu fase leen maam defar leen ba ngeen nekk nit ngeen toog di ko contre yéen a ñàkk jom seen taat yi dafa ñuuloon seen ginnaaw gi marron seen kanam gi weex seen tànk yi didi mën a xotti darab maam defar leen ba ngeen baax ngeen bëgg a ñëw di yàpp maam xàmmee naa leen de xam nga man naa nite laa man xam naa ne seen taat yi ñuul yi maama ko weexal loolu moom xam naa ko moom
Mariama Sène yow duma la faale su ma yoon nekku ci yow man pour man ma faale la yàlla tere dama ne seen taat yu ñuul yi maam Njaaye ko weexal laa wax lii laa wax man ku defar say taat defar sa xottu defar sa rew waaye boo toogee ci internet bi ràcc munoo wax ne maama defar sumay taat nel maa ngi gërëm maam waaye bu leen ko saaga yéen ñiy saaga maam yépp laa wax nag yéen ñi koy saaga di ko xas di ko wax lu ñaaw seen taat yi dafa ñuuloon maama ko weexal lii laa wax man kay ci digg bi laa jaar man yéen ñépp nag ba pare beneen bi yéen su fekkee nit ñu baax ngeen da ngeen jub da ngeen bañ injustice lan moo ci seen gat yéen ci nit ku am xaalisam jënd jaayam jaay lu sa yoon doo ko bàyyi moom jaayut la jënduloo waxut ak yow tiktokam la toog yaa fa dem lu ci sa gat ci moom wax bi duma ko rafetal de duma ko neexal nekkuma fi seeka c'est-à-dire di discours ak dawloo yaram de non nii laa ko sentir a waxee yéen ñépp nag képp ko bañ maam laay wax góor jigéen ku ko bañ di ko kontu rek yaa moom wax ji ak koo mën a doon man yow laay waxal xam nga su ma wax ji leer na yéen ñi ko bañ di ko kontu yéen laa ne bim ñàkkee mayu leen ko mu lekk bi muy liggéey joxu leen ko fond na ko commercial bi muy jënd jaayu leen bi muy wax waxut ak yéen lu seen gàtt ci moom maanaam seen naqar ci maam mooy mbégte moom ni ngeen gën a meree rek mu gën a baax te bu fekkee ne dëgg rek ngay xeex yow yaa ngi tooñ nit ki waaw man bëgguma ko néewal doole maam dafa réewu dafa bew dafa fuuy xamut boppam dafa bëri wax elle parle trop xanaa sa loolu lay waxe waxut ak yow gis ngeen àdduna bii dafa yomb nit ki bu la neexul bul abonné ci moom désabonnel man bët bu set ma wax leen nag koo xam ne neexuma la bul abonné ci man bul ma topp bul abonné ci suma page bul ma topp bloqué ma nga dem sa yoon neexlewu ma man duma sàkku tàppate leen ak partage leen suma gat nekku ci ndax am na koo xam ne maa tax mu téléchargé TikTok am na koo xam ne feeg maa ngi wax mu ngi toog di déglu même dafa gëmmentu kooku doy na ma bugguma ku ma